بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين بوكي نoo ngi leen di nuyu di nuyu bokki taalibe yi dégg ñëpp di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak mu jariñ ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonente bi sax dina waaye su ko tënk ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi dama gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa te kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen cee delloo jukkal ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dund bi yonente bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñu kàttan gépp it du fere ku yoroon askoor ñëw di tànk kon lu mu mënu yàgg ci dund bi yonente bi noonu rek laa ko jàppe kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci ñun lu toll ni li teew di ñëw yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatu waxtu bi nag ak xati jamono tax na lu bari ci ay war yu war doomu aadama bi mënu koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko mën waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp waaye nag bi may mottable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara yi Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñoom ñu leen ci sant bu baax fas ko yéene nag parce que yéene mottali di ci ñaanit ndimbalu yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëngatu ñu rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngatu yàlla moom dafay buur benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëpp ñu yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam waruñu ko bokkaate ak kenn yonente yi dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw ak uk farloom ak i coonaam ci jubal mbindee fi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantut ngëm fenk ci àddina bépp leeru ko alxuraan it tasaaroo fépp ñu dëkk ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanam nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi mu xamee nag ni nit ak jaam mënta am ak taxe mukk muy tey ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim dal wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhiin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla ak yonentam danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci tax yi comme ne yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci adduna ak alaxira mooy mucc nit ki ci adduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla mu ngi amee ci topp yàlla topp ab yonente ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki ba tax yàlla sens na wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca
jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittoo. waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Sariya radiyallahu anhu wax yonte def na waaraate woowu suñuy xol jàq na ci suñuy bët sotti ci ay rankoñ. ñu ni ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la dañu bëgg nga dénk nu mu ne ñu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite. daal di wax ni ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun ñu wóotu da ngeen ko téye bu dëgër. dana wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ñu gën ji gën ci njub ji gën ci njub yi mooy njubu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm. buñ bëggee nag topp sunna si yonante bi ak jaar-jaaram ak sunna saxaaba yi mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel bu siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit. kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ borom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu bare bare judd ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu waajuram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gu mu fekke woon xarbul fijaar ak fekke gu mu fekke li ñuy wax xelful fadul ak ni mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Xadija ak atteloo buñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu dañ ko gàttal la nit ñu jaar ci boo defee ak déggin dañ cay am ndax li ci dina dafa am lu tax mu wax ko. kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tun mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moomu doomi ku ñuy wax Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib bun Fihr ibnu Malik ibnu Nadar bun Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad. yonente bi mu doon def bu masaan lim ba ak si foofu yi danaan wax ni kadaban nassaabuuna askanekat yi nag fen nañu kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukki maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu. ndeyam di Aminatu bintu Wahb. Amina bintu Wahb moomu Wahb ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef la ñu woon ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la ñoom ñoo ko la bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah الماحي والعاقب والمقفى ونبي الرحمة نبي التوبة نبي الملحمة الفاتح وطه وياسين والمصطفى والرسول والنبي الأمي والحاصر am na yeneen tur yu la jooyu ndax am na ñu koy dem ba ci ñaar seen tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne kooku doon wàññi war naa mën a àgg ci li mu ñaar tamit juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel Abdullahi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gën a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool dencal ko Amina bintu Wahb
Amina bintu Wahab moom ñu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci ñi la Quraysh bi ñu ko dencalee ëmb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu mu ko ëmbee biir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar gannaaw Abdullahi Yonent bi mu ngi toll ci 20 fukki at ak juróom kon Yonent bi nekk ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi mu faatu mu ngi toll ci 20 fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ca Yasriba te Yasriba mooy fii ñu tudde Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ñu jur jëmm ju tedd jooji ñu ngi ci bisub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci at ñu wax atum ñaye xamatu fii atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraham dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf di ko fa nekkal moom liggéey xalaatum ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala ñuy bàyyi aj bii arab yi aji ca Kaaba ga dina ko wëlbati andi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko yi ca Éthiopie bi mu tabaxee église nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loolu naqari ko ak donte sax boobu diine islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi war naa daal dama ne fonk la naka jëkk bi mu déggee kàddu googu yi kooku wax ni ko dinaa la tabaxal église ba maa waaye danaa soppi aju arab yi mu jëm si fi bu ko arab ba mu déggee loolu moo ko naqari bi église bi àggee ba mu defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dox fa aajo ci guddi ci heure guddi bu ñu xëyee Abraham ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni danga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñuy def ci lii Abraham daal di ci gën a am lu ko naqari ni kon bala maa bàyyi sax bunne Kaaba gi laay màbb far toj ko mu jeex ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme ba yëpp dañuy wax ni ay ñaarkat ñu jiitu ci kanam arme bi xam ni sax nit tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xam ñoom tàggatoon nañu yow si la mu jóg ñu gis si Abraha ndax dafa mel ni ñëw bi mu ñëwee ak jàpp jël ga du mot lépp rek li mu si jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclaré guerre digganteem ak ñoom. Abdul Mutalib ba mu ñëwee wax na am na war ko jox lool buur la ngir du ñu ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lool waaye war naa am ci moom it ñu ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. daal di koy laaj ni ko mu doonoon sa itte Abdul Muttalib tontu woon ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom ngaa ñëw ngir lii ci sàkku dimbal ci nga delloo ma ko. mais Abraham interprète dox na si diggante ni ko nee bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jooju dañ ba mu ko waxee Abdul Muttalib ni ko am lu ko waral mu ne ko nee ko dama leen def ngir ma si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm nga jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la lay wax mu koy gën a itteel waaye ñun dina wax ci mbirum ak jur gi mu jàpp ci la ngay jàng waaye fii ci man ko jur gi sama njur la am ko war a lijjanti bu dee néeg bi mu jóg daf koy màbbu si nag dafa am boro bu dul man bi mu waxee loolu Abraham dafa am beneen borom bu koy aar mu ne ko mu ne ko baax rek ko mu koy xaar kon daal koy delloo ak juróom ni ko maa ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet ci biir loolu dañ ko delloo ak juróom ginnaaw bi la jóg nag dem ci Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xamante ni dinañu jaaxal lool ba li arme dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañu daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari léegi at moomu nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul sarwo wi ci Abrahama mi la wàcc
at moomu la ñuy tuddee atum may yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xam baax boobu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ne lu rëy ku rëy ñëw bëgg a feeñ ci jamono. ku ñuy wax Mahmoud ku amoon xam-xamu fële nattale na xamal fii atum may nattale na ko ba gis ne mi ngi tolloo ñaar fukki fan ci weeru Nisan te muy avril ci 571 ci juddu ko Aysa wax na ne ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddu ko Aysa mooy tolloo juddu ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon fi jant bi fenk ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci penk teg fajar fi fa di fenk foofu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna bu gënee àdduna yaayu Aliou ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad mu mel ni yàlla moo ko ilham yéen ci wàllu ko tuboowu muy Muhammad waaye tuboowu du ñu siiwoon sax ci arab yi dëkk Muhammad dëkk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw am na ñoo ko tuboowu ñooñu yaakaar danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon dëkk Yonente bi. balaa bi sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw am na tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur wi ñu ngi dem ko ñuy sant ci suuf sépp daa bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax ma tudde ko kon turu gaat nga la Muhammad mooy ku ñuy sant ñu ngi léegi gaat nga boobu laa ci jublu am na moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu bokkoon ci aada arab yi ñu wuti ay nampalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu mu nampee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñëwe daan wax ne ñetti taax yi dafay gàttal am xel loolu lu ñu doon dana ko jëkk moo tax gone gu musaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nampukat yu ko nampal ñu daan nampal loolu moo doon seen aada yóbbu ci bàddeem ka ko jëkk nampal Suwayba lañ ko daan wax Suwayba nag nampal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñu wax Halima bintu Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nampal ko buñ ci jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir doon ko ñàkk alal moom Halimatu Saadiya moom waaye ci barke bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ba mu fa am jur gi amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmukaay yañ daan sàmm yëpp daal di dolliku naataange lool xewal yu bari fekk ko ci biir nampal googu mu doon nampal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag war na ko ba mu toll ci juróomi at bi mu tollee ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu ñu ngi ko donne woon ci Abdullahi bàyyi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moo xam-xam ci suuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci isaaraat yi feeñ ci mbiru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay tegtal yi ñëw muy Abdullahi mi leen bàyyi nag dafa tegtale tawxiid bindul tawxiid la yaayam Aminatu la tudd mel na ni tegtalu amaan la li ummati maanaam kóolute gu xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaaxira léegi tudd Aminatu woowu tegtale na ko Suwayba ñu ko jëkk nàmpali junjub ak sawaab te muy ab yoon feeñ na ci Halimatu Saadiya ñu ko nàmpalaat ginnaaw bi alxilm wa saad feeñ na ci te muy ak lewet ak taxe ki fi daan wax Ummu Ayman Baraka alxabashi Baraka la tuddoon Ummu Ayman aw dàkkante la ñu ngi dëkkoon Éthiopie barke feeñ na ci yumnu wal baraka feeñ na ci kon lépp isaaraat yëpp ci maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu ko wax Halimatu Saadiya ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al-Habashiyya Baraka bi ñu amee juróomi at moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam ndax Yasriba kooku fa la cosaanoo Yasriba kon muy Madina la ñu wax ne bi Yonente bi tollee ci juróom benn atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu ñëpp la woon muy Abdullahi ndax foofu lañ ko denc mu ànd ak Yonente bi dem ànd ak Ummu Ayman mu téyel ko mu daan téye Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp ci seen ginnaaw bañ nekkee Madina bañ fa jógee di dellu Makka ci diggante Makka ak Madina ci la wéradee moom soxna si
ñoom yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa boobu ci la ko wér a dikkale daal di metti mu amul biir daal di noppalu bi mu faatoo foofu lañ ko denc kon yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Makka ak Madina ndax diggante bi amee juróom-benn at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg siyaare jawale barab boobee bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel mu daal di faatu ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa Ummu Ayman daal di doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko Makka dañ ko delloo Makka nag kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib mu am ci moom ju kawe joo xam ne sa su maanaam doon jooju seen diggante moom waaye moom am na nu mu fonke yonente bi ba wax nañ sax ne bu ñu masaan dalal Abdul Muttalib la fay boobu yonente bu ñëwee ci digg bi lay toog buñ fa te doom yi kenn ci mos numéro mel noonu dañ daan toog ci wetu laltaay boobu waaye bu ñu ko bëggee yëkkati leen jox leen bàyyi leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom loolu Abdul Muttalib daana ko wax waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu dal di faatu moom tam bi mu faatu moom Abdul Muttalib kon yar bi toxu ci bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib moo bàyyi yonente bi ñoo bokk ndey ak bàyyi shaqiqan léegi moo jur Sayyidina Ali karamallahu wajhahu léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib ci Abu Talib moom yi la dem kon Abu Talib yar na ko ñaari at waaye ñaari at rek la amee moom nag daal di faatu yar bi toxu dem ci Abu Talib fonk ko loolu te mu teg ci wetam waa ñuy bokk fu ñuy tëdd laltaay gi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral mu doon ko amul doylu doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi son doylu lool sori loolu jikko yu saw yi gone yi daan dund ci jamono yi gone yi li mu aada ba woon a def ci ay jikko yu saw naka jëkk def ko fekk kenn musu ko xamee waaye njëriñ boobu moo ko am na nga bàyyi ci moom ne ko maanaam ak la war a fonk njëriñ ak njëriñ yëpp na ko ci xelam xam ne loolu moo tax alxuraan di wax ak moom yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yajidka yatiiman fa aawa ndax fekku la nga doon ab jëriñ mu féetewul la boppam tukki bi mu tukki woon dem Saam yonente bi mu demee ba toll ci fukki at ak ñaar bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon a tukki dem Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie mooy ci booru Syrie la dëgg la yëpp Saam lañ ko daan wooye mu doon dem Saam ci tukki commerce bu mu doon defi waaye taxoo gu yonente bi taxoo moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam ñu demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc ñun jëgg bépp jëggu commerçant yi jógee Màkk yëpp ba ñu wàccee fa ñuy wàcc am na labbe bu ñu daan wax Buxayra ab nasaraan la woon nag waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu ñëw xool si jëgg bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ci mboolem mandat bi buuba yi mu jàngoon ci téere yam jàng mandat yi moom yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma ne sama nañ ko moytu woon yi ndax gis naa ci mandat yoo xam ne te yaxoot yi ñu am ak kanam ni bu ñu ko gisee ñi ma ko gisee mën nañu def ay pexe ngir rey ko kon na nga leen moytu ak moom mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Makka bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax mooy loolu yi ko labbe boobu wax yonente bi fekk na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xelful fudul xarbul fijaar yonente bi amee ñaar fukki at ñu fekkee xare boobu yi ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak beneen biir bu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale ñu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif ci béréb bu ñuy wax Naxla fa la xare boobu xewoon ñu doon xare bu tar ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka ndax Makka dafa jóge kaw dañu ko war ma di toll na kenn du fa faat bakkan duñ fa dagg ak garab ba ci aw teñ sax dañu ko fay moytooray ngir war maal béréb boobu xotti bi ñu xotti nag ormay béréb boobu xeex fa ba tuur fa ay defet moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar ginnaaw bi dañoo mujj ñëw ci seen diggante ba xare bi jeex ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ci penc waxtaan def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal dañu bëgg Makka gii képp ku fi duggati moo xam ci waa dëkk bi nga bokk moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko képp ku la fi tooñ ngeen takkatoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi jooje ñu delloo ko borom ñu waxtaanee ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Makka rek ñun ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ moo xam ku dëkk ci dëkk bi wala ku fi dëkkul la
loolu moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul. moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka day fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benn ak lonko goo xam ni bu ma ko bëggoon jaayee jur yu xonk yi te mooy ay gileem maanaam bu ma bëggoon jox mboolem gileem ngir weccee ma ko lonko goo gën a gisoon du ma ci ànd du ma ko d'accord léegi lonko gi nu ma koy gën ndax dëgg gum jaar ci dëgg daal di wax ni lonko googu de buñ ma ci woon ci islam sax danaa nangu ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak jëmi islam ji ko yàlla teral leen mu di ko woote mooy ni biir Màkka gi nañ fexe ba ku ñu fi tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ñu ñëpp nañu takkatoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba bu ñuy fab sa tooñ yi dalal ko yonente bi ni fekk naa ci lonko goo xam ne bu ma ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord dox leen yéen laa dox jëkk ñu bu waju di ñëw yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal ku amoon dëggal yonente bi ku amoon kóolute la yonente bi ku sori woon ay ñaawteef la yonente bi ku sori woon jikko ñuy tëral nit ñi jikko ñuy tëral nit bii rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin ku ñu wóolu ki ngir li yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet moo tax ñu tudde ko al amin ku ñu wóolu yàlla wattu woon na yonente bi jëkk na boo gi di ñëw ci mboolem jikko yu sew yi daf ko bañ la woon lool jaamu xëram ak la ca aju benn jotaay wala genn feet gu ma sa feetal ay xëram mu taayu ko amut mu sa teew dana ci sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu wattali ak ngoneem di wax ni mosuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo mosuma ci ittewoo dara ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante moom daa ñu benn yoon dama doon ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mën a xoolal sama jur ne man dugg biir Màkka seetaan yi la sama morom yu gone yi seetaan daal léegi dana baax ne kooku ne ma bisimilah daal muy tëral sama jur ba ma demee dégg ndend mu ñu tëdd ma laaj la wu ñu ne ma ak ceet la ceetu diw ak diw la nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am waaye ba ma àggee rek dama yàlla xëpp ay nelaw damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee dara xawma ko ci caaxaan yooyu ñu doon def nee na yoon boobu laa ko mos a ittoo yàlla dox sama diggante ak loolu beneen yoon ñu sàmmati jur gi màgg kooku ma waxati ko lu mel ni dama ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma dem Màkka seetaan yi lañuy def ni ko sama morom yëpp def waaw mu ne waaw ba ma dematee mel noonu daraat ma damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee nee na ma xam ne loolu du sama cër kon mës ta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar gone yi mu nekkaloon ci mag ak dencam Xadija yonte bi mu demee ba toll ci 20 fukki at ak juróom la tukki woon dem Syrie kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la am loolu tolloon ci fukki at ak ñaar yoonu ñaareel bi toll na ci 20 fukki at ak juróom demaat Syrie waaye la ko fa yóbbu mooy commerce la moom doon commerce te alal ji booba Xadija jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom dafa doonoon commerçant bu amoon teraanga doonoon ko bari alal daan jël ay góor ay waxambaane yu dëkk Màkka mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am yonente bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu yi boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd am ni tonne ju bare bare bénéfice bu bare bare fekk leen ca loole Maysara moom moo ko boole loolu nag gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booleeg la mu daan dégg bénéfice bu bari bi mu am ci commerce mu yonente bi doon commerce yi musu ko am mu am lu mu ci yëg loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc te ku ne xam ne ne gone gu góor gu toll ci sàkku métier ke am na 20 fukki at ci jamono booba waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si loolu xel sax ak xikma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yoon la kaay nu bokk ngay gàntal moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko yonente bi nangul ko daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam dëkk nubuwa gi di lépp ñuy waxtaane booba nubuwa gi ak seekul yàlla yónnee ko waaye day ay li ñuy wax tamhiid mu yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ni danañ ci déggee yan bi nar a yanu ji ci kanam bi yonente di tollee ci fanweeri at ak juróom la am taw bu mag a mag ñëw bi mu ñëwee xaw a
mabbu miiru Kaaba dañ ko mabbee waa Xuraysh ci saasa lañ daal di jóg dajaloo ne nañ ko tabaxaat waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doj mi ñuy wax alxajarul aswad te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko dañ caa am ay joyo ndax giir arab yi dañ daan def ay giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek day mel ni mooy kilifa Quraysh gépp te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom ba ay xëccoo am ca ba ab xeex sax xaw fa am waaye am menn mag mu fa nekkoon naa li wolof di wax naa mat naa ba ci dëkk menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Umayya Abu Umayya lañ koy wax Ibnul Mughira moo leen magoon mu ñëw ni bu leen juyoo léegi seet leen ku ngeen gërëm ab atteem ngeen atteloo ko seen diggante ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëmloo mu atte nu léegi ku jëkk a dugg si buntu bi daal ku jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy atte far yàlla mi dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg si ba mu dugg see ñu ne waaw radina bihi ñun ñëpp de kii d'accord nañ ko ndax mooy al amin xam nañ ko ci al amaana ñu d'accord ci loolu yi ñu wax ko la ñu doon xëccoo waaye ci xelam mu rafet mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaan ñu dem indi am mbalaan bañ ko tegee mu jël xajarul aswad te loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan daal di wax kilifa yi giiri Xuraysh ni leen ne kenn ku ne jàpp ci ab coll ci mbalaan kenn ku ne jàpp ci aw cat ñu yëkkateendoo ko bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci place am ci Kaaba gi moom moo ko yëkkatewaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci place am nga xam ne atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord dañ ci te boobu nubuwoo gi accès ba mu ngi toll ci fanweeri atam ak juróom muy ay melokaan yoo xam ne yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi nga ko nar a yan ci kanam tuuti la mu daan liggéeyam jëkk nubuwoo gi di ñëw yonente bi tuuti la donne woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ki bagage tuuti la ci doon kon dafa màgg di ab jërëm nga xam ni bi mu tolloo ci fi ñu war a liggéeyee sàkku dara daal amul benn sukkandiku waaye bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yàlla mos na yónni benn yonent te du sàmm na ak jur ñu ne ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi saxaaba yi wax ko dara mun leen waaw daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Makka ci ay dogiti wurus yu ñu may jox bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saïb ibnu Abi Saïb ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce naka noonu it yoroon na alali Xadija yóbbu ko Saam di ci liggéey ci ak pay gum seq moom mu di ko fay comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi ndax lii ab tamxiit la jëkk nubuwa gi di ñëw ñu doxee ko noonu bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci waxtaan wi mujj mu ngi tàmbalee woon ci al faslul awwal ci siiratu annabi sallallahu alayhi wa sallam kon nashatu muhammadin qabla nubuwa moom la ñu jàngoon nañu aw askanam leeral ay turam ak juddoom ak nàmpam faatug way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak baayam bu ndaw Abu Talib tukki bi mu tukki woon Shaam fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul denc gi mu denc Xadija ak atteloo gi ñu ko doon atteloo ci bi ñuy tabax Kaaba bi ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko ñu ñëw tey ci alfaslu thani te mooy nubuwatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonente bi ni mu ko dikkee teg ca woote gi yonente bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bi mu tàmbalee biral woote bi di woote ca kaw ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom ak xupp bu ñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu xupp amul njariñ it fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële kon tàmbalib waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee ñeent fukki at la ko yàlla yabal ci nit ñi muy bégle di xuppe di bégal ku ko topp nangoo topp yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk di xupp it ku ko mooy may yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk yàlla nee na ko ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran
walakin akthara annaasi laa ya'lamuun mu ne ko bi ma la yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp ngay bégle ak di xuppe waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbalee ci moom mi ngi daan tàmbalee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbalee ci moom. yonente bi daan def du gént mukk ak gént taddu lam gént gise na ko na mu ko génte. wax yu gi bi mu daataan ñëw foofu la tàmbalee waaye ginnaaw bi yàlla bëgg loo ko wéet ak di beru mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi loolu yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam moo tax mu beru leen sori woon leen lool daan beru ji ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gi ñu mi ngi tànnoon mel ne xunti mu ñuy wax gaaru Xira daan fa wéet di fa jaamu yàlla ay guddi yu bari yu toftaloo Yisaa dana fa am fukki fan Yisaa dana fa toog lu mat weer bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram jëlaatub yóbbal delluwaat ci xunti ba ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko mu nekk ci biir xunti moom malaayika mi ko dikkal te mooy jibrilu alayhi salaam bi mu ñëwee da ko ni rek iqra jàngal mu tontu ko ni ko maa ana bi qaari in man day duma jàngkat yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal ma daal di may teg ni ma jàngal nee na ma ni ko maa ana bi qaari in wallahi duma jàngkat nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel naj ma ba sonal ma ni ma jàngal ma ni ko duma jàngkat yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam juróomi aay yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko waaye yonente bi dafa daal di jógee ci xunti ma dellu ca waa këram ba muy dem di lox di pat-pati ak ci soxnaam Xadija ni ko zammilooni muur leen ma ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dem bi tiitaange ji demee mu nettali Xadija li mu gis daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi mu toll Xadija ni ko mukk la yàlla du la gàcceel mukk ndax yow de da ngay jokk ak bokk di berndeel gan di yanu ko lot di fàggul ko ñàkk di dëmbale ci xew-xew yi dëgg yi saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppalante ci ak nit ñi kon day xam naa ne yàlla du la gàcceel mukk daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñu daan wax Waraqa ibnu Nawfal te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doonoon ci jaahili yi moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon maanaam ab nasaraan la woon ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal moom mag la woon mu àggoon ci silmaxa demoon na ba gisatul bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk ne yonente bi wax ko li mu gis Waraqa ni ko lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Muusa gi yàlla wàccee woon ci Muusa mooy naamoos nag bu ñu ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti malaayika mi wàccoon ci mi yàlla wàccee woon ci Muusa lii nga gis loola la aka neexoon ci jamono bii ma doon gone aka neexoon ma fekk jamono yi la saw nit di génne yonente bi ni ko awa muxrijiyahum ndax dañu ma nar a génne kooku ni ko waaw kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génne waaye su ma fekkee woon say fan de dana la dimbal lu dëgër waaye nag Waraqa yàggatul ci adduna tan di faatu bi mu faatu it wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg na lu mat ñeen fukki fan ginnaaw bu ñeen fukki fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaate ñëw di toftaloo di wàcc ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi la daal di tàmbalee woote loolu li ñu ko yónni woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal di woote jëm ci islam di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ci suuf ñi mënu ko fisal ba nit ñi di ko dégg ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jógee kaw ndax xamuñ woon lu demee noonu mbirum yàlla xamuñ ci woon dara dañ daan jaamu ay xërëm boo jekki-jekki ñëw ni leen xërëm yëpp dara du ci dëgg wàcc leen ko te jaamu yàlla loolu metteel lay doon ci ñoom moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote bi ci suuf ka jëkk a gëm nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib booba moom Sayyidina Ali mi ngi toll ci fukki at dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ca Makka te Abu Talib dafa doon ku bari ak njaboot néew alal yonente bi
ñu ngi woon ci loxoy Abu Talib bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom yonente bi moo wax bàyyam bu ndaw ba muy wax Abbas ni ko sa mbokk ñii di Abu Talib day bari na ak njaboot te it jamono ji ñii nga ko gisee tar na metti na dama bëgg ñu jàppale ko ci njabootam googi ma jël kenn nga jël kenn léegi ci biir loolu ñu ci Abu Talib wax ko loolu yi biñ ko waxee Abbas jël Jaafar yonente bi jël Sayyiduna Ali war koo féetewoo ab dundam kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel yonente bi jël Ali ngir di ko dundaaleel kon seenub ànd dafa yàgg ànd nag ñu ànd ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi boobu mi ngi toll ci fukki at waaye bi Xadija gëmee rek moo ca topp kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw moom Sayyiduna Ali kon ñaar ñooñu ñoo jëkk gëm mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma Abdullahi ibnu Abi Quhaafa te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakr moo ca topp dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax yu gi ñëwee yonente bi dafa dem waxtaan ak moom waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm ndax mosu koo xam ci ay caaxaan mosu koo xam ci wax lu dul noonu moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñu gëm ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ca topp mooy Zayd ibnu Haarisa Zayd ibnu Haarisa Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye ñu wax ni dafa am ab arab la bu leer doonoon asgor su set wecc ab guerre amoon léegi ñu gañee leen jàpp ko ñu ko jàppee yóbbu ko jaay ko ci marché yi muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Xadija kado soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam waaye bàyyam di wër ba dégg ñu ne ko sa doom mu nga màkk di mu màkk di laajte bañ ne ko ci loxol Muhammad la nekk boobu mu ngoo gi ak séegul feeñagul bi mu ñëwee ci yonente bi ni ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo ma ñëw ngir jot si ko yonente bi ni ko dañu mu ñëw bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak paye bu ma tànnee nga bàyyee ko fi bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ni xalaatu si ñëw di tànn keneen ku dul moom waaye bi daal bi ñëwee yonente bi ne ko ndax xam nga ñi mu xool ni waaw kii di sama baay la mu ne ko kii mu ne ko kii sama nijaay la mu ne ko dañu ñëw rek topp si la ma bëgg boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot boo fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi Zayd ibn Haris ne ko du ma tànn kenn ci sa kaw bàyyi bi xool ko ne ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak sa say mbokk mu ne ko kii li ma xam ci moom ciy jikko du ma tànn kenn ku dul moom te booba de mooy yonente gi ñëwagul nu boo gi ñëwul waaye jikko yu rafet yi mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haris te moo tax bi yonente bi woote nu boo gi mu bokk ci jëkk ga kon tawfeex jooju la ko yàlla defal foofu naka noonu bokk na ci ñu wuy woote islaam ci njëlbéen nga ñu néew ci shérif yi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi ku mel ne Usmaan bun Affaan ci ñi jëkk gëm la bokk ku mel ne Az-Zubayr ibnul Awaam ci ñi jëkk gëm la bokk Abdurrahmaan ibnu Awf ci ñi jëkk gëm la bokk Abdullahi ibnu Mas'ud ak Saad ibnu Abi Waqaas Talha ibnu Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibnu Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñun ñëpp ci tàmbali bi rek dañu daal di gëm ñun ñëpp nag dañoo dugg ci islam te booba volontaire bu mag mu ngi ci dugg ci islam ndax Abu Jahl ci kilifay Quraysh yi la bokk ci ñi gën a tar ñu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi da wax ni yonente bu ne am ngeen Firawna man de Abu Jahl nii mooy sama Firawna dafa doonoon ku guddum xel dana fi am daraja lool ci biir Quraysh ba Abul Xikam lañ ko daan wooye waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahl ne du Abul Xikam Abu Jahl boroomu réer la Abu Jahl moomu danaan def comme dégg ñu ni gëm nga jëblu nga ci yonente bi da lay yedd gàcceel la ci biir mbooloo ni la yow sa diine baay ak sa diine maam yëpp nga wàcce ko dañu tànn jeneen diine ku dof nga ku gàtt am xel sa daraja danañ ko sippi danañ wàccee sa daraja ba nga xam ne li nga tegoo ko ci yoon bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi da ko daan wax ni ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise kenn du jënante ak yow kenn dootu jaayante ak yow danañ yàq sa alal bu fekkee ku ñëw doole la nag daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko Abu Jahl noonu la daan doxe kon loolu yi liñ ci xam danañ ci dégg ni ñi tuumaale islam ni islam jeesee ko tasaare dañuy wax lu leen neex waaye islam jeesee tasaare woo bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko ngar ci seen bakkan dara du leen ci mën a see génne islam tasaaroowul ci jaase waaye ci convaincre nit ñi jox leen xalaat bu rafet ba ñu gëmal ko seen bopp gëm ko ci noonu la islam tasaaroo yonente bi
ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcé kenn ci islam kon ku ñuy islam ci jaaseel tasaaro da ngay wax lu neex di wax yàq amutoon doole ju tax mu mën a forcé nit ñi ci ñu dugg ci dina ci moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xatal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bundu xatal googu dana leer ci kanam tuuti kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko ana nan la wootee ci kaw nag ñëpp déggandoo ko yonente bi kon am na lu mat ñetti at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf ba ni ko yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag te mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin ni ko nag xaañal te xaañal nag mooy leeral ko ci kaw ñëpp déggandoo li ñu la digal nañ ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko te